aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi santaat borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim, di ñaanal sëriñ Tuubaa cheikh mahamadul muntaxa yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. di amaat mbégte nag di toog ci jataay bii nga xam ne jataayub mbégte la, waaye jataayub sant yàlla la, feggoo ak jëmu ju tedd jii di sëriñ Mouhamadul Mahfous moom soxna Maymuna Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, mu feggoo ak sëriñ Abdoulahat Mbàkke moom soxna Baali moom soxna May moom sëriñ Touba Xaadimu Rasul, waaye feggoo ak Baye Cheikh Awa Balla ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye nag ci kilifteefu mbooleem njabootug maam Ceerno Ibrahim borom Daarul Muxti gépp, waaye ak mbooleem njabootug Cheikhul Xadim gépp. bokk yi xam ngeen ne bis bu màgg dëgg malaat na, muy bis bi nga xam ne moom la caatum Cheikhul Xadim ma ka ganee woon àdduna ci atum 1925 ca njaareem di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim daan wooteel Sëriñ Tuubaa muy guddik laylatul xadar gi nga xam ne moom la sun borom wax ne xayrun min alfi shahrin. bis boobu nga xam ne ba mu ko dikkalee ca Daarul Muxti fa la togge woon yaari ginaaram ya ca Daarul Marnaan, ñëw Touba fekk fi magam ju tedd ja di sëriñam ba di Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke, mu teg ko ci loxoom. mu ne ko Maymuna loo jublu ci lii? mu ne ko damaa toggaloon sëñ Bamba ab reer ci guddig laylatul xadar di ko yët te yaa fii sëriñ Bamba. mu ne ko Maymuna bis bii dana dem ba ëpp say loxo, da nga ci rey ay gëléem, da nga ci rey ay ginaar. bis boobu nag moo dëgg malaat, te kuy liggéeyal sëriñ Touba ci alxuraan nga ko war a tàmbalee. moo tax weeru koor bi balaa teru sëriñ Mouhamadul Mahfous dana ànd ak njaboot gi di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad ak soxna Aysatu Mbàkke, ñu waraat daara yi séddale fa mbooleem lañ leen war a jox ba noppi nag santaane waat njàng moomu. bis boobu nag moo war a dëgg malaat, war a nekk fukki fan ak juróom benn ci weeru koor, dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru avril. ginnaaw bu sëriñ bi demee ci sëriñ Mouhamadul Muntaxa, sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke jokkoo ak moom lam ko wax, moom la sëriñ Cheikh Abdoul Ahad fas yéene yëkkati ngir woote bis bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy waajal tam nekk ci sunu kanam. ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke di jëwriñu alaaji Mouhamadul Mahfous moom soxna Maymuna moom sëriñ Touba Xaadimu Rasul. mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mboolem mbokk jullit ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyoo bu gën a tedd, di ci jiital kii di suñu wayjur di suñu sëriñ di sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf mu di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ca teg mboolem njabootu sëriñ Tuubaa yëpp, di ca teg mboolem mbokk yëpp, di ca teg mboolem cheikh sëpp, mboolem taalibe yëpp, la ko dara ci sëriñ si Abdoul Ahad, jaar ci sëriñ Bassirou Anta Niang, jaar ci Alaaji Maam Cerno, ba ci ki gën a tuuti ci yoonu murit. di dellusiwaat tey jii rek ci weer wi nga xam ne day weeru tedd, di weer woo xam ne weeru yërmande la, di weeru njëggal, di weeru gore ci sawara ni ko addis yi indee, di weer woo xam ne weeru Sëriñ Tuubaa fonkoon la ba nee nañ bu jub siwaan lu ko waay laaj dalal naan xanaa danga koy teeroo sama gan gi. weer woo xam ne ñëpp xam nañ ne bu mosaan dikk ca njaareem sëriñ bi kër gi day fanaane riir ba bët set, kenn ku nekk fi barab, nekk dara di jaamu yàlla. di weeru alxuraan, wante itam di weer woo xam ne nag mooy weeru guddi laylatul xadar, muy guddi gi nga xam ne moo gën fukki weer, moo gën junni weer. guddi googu nag soxna Maymuna bint Xaadimu Rasuul tànnoon ko ngir liggéeyal ci waajuram, àndoon ko ak ka nga xamante ne bii mooy magam ju baax ja di Cheikh Mouhamadou Fadal, defoon ci ñaari ginaar dem ca yóbbul ko jóge Daaru Muxti fekk fii ci Touba xaaju guddi sëriñ bi dogul ca lam ko dogul ba tey ji bis bi bokk ci bis yi nga xam ne ci bis yi gën a rëy ci bis Sénégal la bokk. bis boobee nag moom la Cheikh Mouhamadou Mahfous di wéyal na nga xam ne noonu la ko soxna si daa defee. waaye soxna si tam lam daan def moo di
na mu ko defoon ki sëriñ Fallu noonu la ko seqoon ak mbooleem ñu ko fi ñu fi wutu woon ñëpp mu di Cheikh Abdou Lahad ak sëriñ Saliou sëñ bi itam muy sëñ Mahfouz bala moo def dara dana ba ci ki fi nekkal sëriñ Touba laaj ko ci ndigal ba mu ko defee ba noppi mu woo ma ne ma gannaaw yow yaay jiite liggéey bi yaay président comité d'organisation bi dama bëgg nag nga wax ak sëriñ bi mu xool ban doxalin la bëgg ñu doxale ko noonu ba démb di fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci 23h45 sëriñ bi ne ma ñu Cheikh Mamadou Mountakha ne ma sëñ Mahfouz ñëw na fi laaj ci ndigal jox naa ko ndigal waaye nag mbirum doxali di màggal gi day man ak moom jotuñu cee wax ndax jataay ba dafa xat waaye nee ko lépp loo xam ne mooy njàngum alxuraan mi nañ ko yokk lépp loo xam ne mooy njàngum xasida mi nañu ko yokk lépp loo xam ne mooy bernde yi nañu ko yokk lépp loo xam ne mooy jataay yi nañu ko yaraaxal ma ne ko moom di Mbakke ñun sax dañ doon xalaat ba nga def benn tant ci mbedd mi xalaat nañu itam ba nga def cérémonie officielle bëgg boo xamante ne ndaw yi président Macky Sall agsi nañ ci sëriñ bi mu recevoir leen kii salle ba ca suuf nekk ca HLM waxtaan fa ak ñoom ñu joxlante fa ay kaddu santante si mu daxaa jëlaat kaddu gi ne ma waa ji loolu yi doon na sëkk ci ak wàññi daal la koy baamuwaat ne ma loolu yi doon na sëkk ci ak wàññi bu dee ziyaar yi ak daayira yi nag loolu moom kër gu ne am na ko daal ne ma tal ci tegaat moom Cheikh Mountakha ne ma ne sëñ Mahfouz ñoo koy ànd ci njàlbeen bana bi jeexee lañ ko daa defee lii la ma sëriñ bi wax loolu nag moom lañ jot li mbooleem mbokki taalibe yi kon ñu xam ne li nga xam ne moo jëm ci alxuraan yi loola nañ ko daan defee bari woon na lool ndax ci at mujj mi mat na 17300 kaamil muy fukki junni ak juróom-ñaar ak ñett téeméer yoo xam ne sax tegal na aslëf jàng nañ ko ci li nga xam ne mooy daara alxuraan yi man na téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent yoo xam ne konte wuñ daara yi nga xam ne dañoo bootu ci ay kilifa ndax ku mel ne Cheikh Modou Bachir moom sëriñ Fallilu nekkoon jëwriñu soxna si daa sonn lool ci bis bi li nga xam ne mooy ay daara yu ne ci ginnaawam kenn xamul nu mu toll ku mel ne sëriñ Abib moom sëriñ Fallilu moom itam nekkoon kenn ki soxna si li bootu ci ay daara ci ginnaawam kenn xamul nu mu toll kon daara yooyu bootu ci kilifa yooyu ak ñi mel ne ñoom boo ko ci boole waatee daara yi kenn xam nu mu toll daara ju ci nekk nag sëriñ bi yónnendal ab enveloppe boo xam ne la mu ca def jëf yi sëriñ Tuubaa moo ci jiitu ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko njëkk a jox ne ko lii defal ma ko ci mu soog caa def moom alalam njaboot gi soog caa topp te noonu mooy ne soxna daal ndax soxna li mu ci daan def da ko daan bay ci aw ñaxam di ko ca def kon sëriñ bi loolee def na ko ngir ñoom ñu gën a sawar ngir gën koo dëgërale kaddu gi nga xamante ne bii mooy kaddu sëriñ bi la nga xam ne moo aju ci xasida itam noonu lañ koy defee la nga xam ne moo aju ci berne itam noonu lañ koy defee tant yi itam duñu tant ci biti cérémonie bi itam duñ ko def léegi ci ziar yi itam mu ne ziar yi ak daayira yi ku ne am na ko kon loolu itam kenn ku nekk daayira bu nekk ak ziar boo daan def mën ngaa wéyal di ko def te sàmmonte ak fi nga xamante ne bii foofu fi la jamono ji toll kon loolu yi mooy kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati sëriñ bi mi ngi ko yëgal itam nag ki nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi mu di président de la république Macky Sall di ko yëgal itam mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy yëngu ci réew mi yëpp mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax na ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi parce que yéene ànd ak ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe ànd ko ca njaalbeen ba ca jeex jàmm njëkk ci jàmm mujj ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf mbokk yi kàddu yaa ngi noonu jëm ci bis bu tedd boobu nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha dégg ngeen ni mu ko waxee ak ni mu ci jëfee yëkkati alalam def ci na ko lii jiitu ci bis bi kenn du ma ci jiitu te maa ko yow ñoo koy ànd ci njëlbeen ba ci sottantal la lépp yàlla na ànd ak jàmm ak xéewal ak tawfeex ci réewum Sénégal kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp ñi nga xamante ne bii daanañ jëf ci laylatul xadar ak fuñ mën a ne xam ne bis baa ngi noonu seen bisa
soxna Maymuna mi ko sosoon dimbale jaam yi rek a taxoon mu di ko def te daana xam ne ku ne ci liggéey bu yàlla nangu da nga koy xam waaye ku gis lay liggéey bi xam ne suñu borom nangu na ko soxna Maymuna daana ko wax kon nag yàlla ñu ci tàbbal suñu jëf ak suñu ñaq suñu borom nangu waaleel ñu ko ci biir li mu nangul Serigne Touba tey suñu borom may ñu jàmm joo xamante ne yaatu lool yàggal fi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa lii nga xam ne mooy nuru mbas ne ci biir réew mi yàlla na ko yàlla génne ci réew mi génne ko Afrique génne ko ci àddina bi ba mu jeex takk suñu borom nangul ñu sunu koor barakati Cheikhuna Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu